السلام عليكم. أما بعد فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، أشكر الله تبارك وتعالى ولمن يقتفيه، صلى وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه، وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد، وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات، فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه، وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أغزى وأشاء. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. وقال عز من قائل: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام معطي السول، وللذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكبر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقى. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر لكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه الصوابا، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثوابا. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز، فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، اتق الله حيث كنت، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. لقد أخبر رسول الله صلى الله عليه بآله وصحبه وبارك الشيخ الخديم أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. di ay jullit di ay taalibe di ay dëkkandoo, gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp di balu xaq ñépp. yàlla nu yàlla boole jëggal te nangul nu suñuy koor te làqal ñu ko fu yàq du di yegg ba ñu
jariñoo ko bu jariñoo ko jotee. sëriñ bi nag nee na koor jàll na, joxoñu suñu borom la woon tabaraka wa taala. teewut nag jaamu yàlla moom du jeex, day wéy. yàlla na nu yàlla dimbale ba ñett yi nga xam ne moom la suñu boroom digge woon ci weeru koor jaarale ko ci làmmiñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne njëlbeenu koor fukki fan yu jëkk yi yërmande suñu boroom day wàcc ba jege suuf lool, ku laal rek mën nga ku làmb mën nga ko daj. yàlla na yàlla dajaleeg moom. fukki fan yi ci digg bi am ci njëggalu suñu boroom yomb lool, yàlla nu yàlla jéggal. fukki fan yu mujj yi di ak njot ci sawara, yàlla nañu raw sawara ba faw. sëriñ bi nag nee na mi ngi fàttali bokki jullit yépp ak bokki taaliba yépp meññat mi ñu jële ci koor, nga xam ne weer la woowu kenn ku ci nekk def na ca la man, yéene ca la mënut, mu fexe ba tab gam ca doon jéem a def di dimbale ku mu war a dimbale. weeru koor wi jàll na waaye mu def ko bind bu muy nafar bis bu set. saa bu nit taxawee ci kanamam doon kuñ war a dimbale, mu fàttaliku nekk ca koor ga kat jàngoon na bindu dimbalante, mu fexe ba mu wéy. waaye muñ tere suñu boroom it te yàlla tax, saa bu cam xelam ne yar na fàttaliku ne weeru lëm doon na moytu te digganteem ak yàlla rek tax mu nekk ba tàyyi foo xam ne moom rek a fa nekk, lu mu war a lekk ne fa, lu mu war a naan ne fa te lew ko domm, mu muñ ko te yàlla tax. saa bu xelam ne yarati ci leneen it xelam dem ci lam jàngoon ci koor gi, mu fas yéene mu doon bind bu muy yóbbuloo ba faw. di soññ it bokki jullit yëg bokki taaliba yépp ñu sax ci ak jub, ndax sëriñ bi nee na ku sax ci jub danga mucc ci am ndox, danga mucc ci am ndox. ndax gone gu léej bu àndee ki moroomam bu fa fekkee mag mu farlu, danañ dégg ba tàyyi wàcc leen neew gi, wàcc leen aloom gi, wàcc leen màngo gi, waaye wàcc leen ron gi moom mag mu farlu du ca sonn. ndax ron coowu gam na def ba gam def jub xocc tax na waxuma la gone sax waaye mag sax yëbu ko ci ab yéeg. sëriñ bi nee na kon nañ sax ci ab jub. soo saxee ci jub nag ku la war a jox ca dana la ko jox, ku la ko wërta jox dana la ko jox, ndax doo tooñ te doo delloo ay tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. yàlla nañu ko yàlla déggloo te fekkeloo ñu ko ay ati at, te at mu jub yàlla dimbale ñu ba nii ñu ko defee fekke ko, mu may ni ko. sant nañ ko ci ba mu ginnaaw ba mu ñu may ñu fekke ko, ñu tal ko, mooy ne ci jàmm. ñoo ngi koy ñaan mu dolli ko, waaye joxe ko it daa fekk ñu wér. yàlla nañu yàlla may ak wér buñ ko fekkee ay ati at te bàyyil ñu fi suñuy kilifa. te nawet bii nga xam ne it ñu ngi koy dugg, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla ci barkeb borom dëkk bii di Xaaji Muhammadul Fadal mi nga xam ne ku yàlla tafoon ci boppam la, mu def ci ndoxum jàmm muy ñoral, te bu ñoree it ñu bokk ci ñu koy muurloo tam barkeel. te ñeneen ñi yëngu ci leneen it muy seeni tool it suñu borom fekk leen fa, defal leen ko barke, defal leen ca barke bi muy def ci am ndox. barke bi muy def ci am ndox nag suñu borom waxtaan ne ko ci alxuraan muy ay kéemaan yu yéeme yoo xam ne doy na sëkk ci xam ne yàlla rek mooy yàlla. ku dem ci suuratu Ra'd danga ca fekk muy wax ne taw bi doy naa xalaate kawtee fi suñu borom.
ndax ndoxum taw ci lay ñoral suukar, ci lay ñoral kaani, ci lay ñoral boroom cafka yu saf suukar yi forox yépp. kooku nag mooy yàlla lu mu dugal barke mu barkeel. yàlla na ko dugal ci ñiy bay ak la ñuy bay, waaye yàlla na ko dugal ci ñeneen ñi nga xam ne it ñëpp seeni tool daa féete ci leneen it sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaan yàlla fekk leen fa ak barkeem. yàlla nañ ko fekk déwén te kenn bañ a wuute tam bàyyi ñu fi sëriñ bii di sëriñ Abdul Fattah moo ñam ko war a jot li ñëpp, waaye moom ci moom la ñuy yem. yàlla may ko fan wu gudd bu ànd ko wér ba saa bu geesoo gis na ñun ñëpp ci ginnaawam ñu ànd di liggéeyal sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tàllal loxo yi dana amin amin yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin amin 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 amin